bon maa ngi nuyu Sénégal yëpp di nuyu aussi melomaan yi di nuyu aussi la famille hip hop toute la crème du pop sénégalaise aussi maa ngi leen di shout out Papis Camara la sinon niñ ko préparé mooy li nga gis nii parce que hip hop show of the year moom mooy seul événement hip hop boo xam ne moom moo am pendant 13 ans d'affilée toog nañu ay 2 ans yoo xam ne amul parce que waaw Sénégal yëpp xam na lu tax amul quoi les bii nii comme dafay ñëwaat comeback la gars yi dañ ci def moyens yi def si lépp def si communication en plus lu si gën a extraordinaire mooy fi ñu ko andi lieu bi ñu ko andi quoi lieu bi vraiment c'est symbolique déjà arène nationale ku ko wax ngay xalaat ay lamb ngay xalaat ay kii parce que stade bu mag la quoi du stade bu ndaw du stade caaxaan laa bëgg wax quoi léegi soo fi tegee sa show c'est parce que wóolu nga communauté bi nga àndal wóolu nga public bi nekk sa ginnaaw wóolu nga aussi li ngay def sa liggéey te ku xam ni Dof xam ne liggéey rek lay def quoi liggéey rek la gëm te si liggéey rek la mës a nekk ñu ngi woo waa Pikine bi yëpp ñu ñëw feesal stade bi ba mu fees teel di woo Sénégal yëpp parce que show bi nekkatul léegi show Nit Dof quoi show gaa yëpp la événement la waaw comme ni ko sawaay di woowee quoi Tabaski Rap Galsen ku wax show of the year xam ne soo ko tegee pour artistes sénégalais yëpp la pour artistes yëpp amul xaaj ak seen artistes yi mag yi si lañ bokk ak ñi ngeen di woowee artistes yi ndaw yi ñëpp si lañ bokk te déjà soo xoolee si dernière conférence de presse bi yaa ngi gis Nit Dof en live mi invité Dip Doundou Guiss Nit Dof ku ko xam ak Ngaaka Blindé xam ne famille la koo xam aussi ak Dip ku ko xam ak Nit Dof daal famille ñëpp la quoi moom nekkul ci lu gars yi nekkul ci ay farfarloo quoi moom ñëpp la boole njaboote ñëpp la boole uuf quoi léegi nag show d'ailleurs moom soo ko tegee comme ni mu la ko waxee sànq rek ci commencement bi nekkatul affaire kii la wala nekkatul affaire Cha Production soo ko tegee affaire de Sénégal la quoi affaire de Sénégal la parce que show d'ailleurs li muy prôné instant bi moom mooy hip hop Galsen moom lay prôné moom mooy seul show bi am nit ñi di kaas artistes yi nga invité dañoo bari teelal yéeg chaque année nga dégg même chose Nit Dof bi xanaa di nga teel a yéeg xanaa di nga wàññi artistes yi nga invité kon ça veut dire que loolu noonu day dem ba nit ki dafa tënku nit kooku moom moomatul li mu teg moomatu ko li mu teg yëfi ñëpp la comme ni nga ko laajee rek ñi ngi xaar mun ngeen xaar artistes yi mag yooyu comme ñi ngay woowee artistes yi mag yi mun ngeen xaar aussi crème bi mooy gars yi nekk ci suuf di yëngal mun ngeen xaar aussi gars yi nekk ci suufa suuf te kan xamagu leen show bi ñoom ñëpp lay englobé te ñun ñëpp lay teg ci kaw seen ñun ñëpp lay wane show of the year non mënuñu pénaliser du man yaakaaruma mu nekk mu pénaliser kenn parce que soo xoolee hip hop bi dafa siis quoi njabootam hip hop bi dafa am propre njabootam gars yoo xam ne hip hop rek la ñuy suivre moom la ñuy show daal moom la ñuy show love hip hop kese la ñuy topp am na ñoo xam ne tamit lii Wally Seck di def moo leen intéressé maanaam si mbalax bi lañ nekk loolu aussi moom moo leen intéressé léegi nag ku nekk di ngay dem fi nga xam ne yow loolu nga feel quoi loolu nga feel ndax dina fees bien sûr que dina fees man li ma gëm man quoi man li ma gën en tant que Pawlish mooy dina fees plus que nu mu daan feesee déjà parce que soo xoolee communication bi am ren mosul am soo xoolee aussi toog na 2 ans amul gars yi namoon nañ ko soo xoolee aussi ñëppay ñëw sot parce que show bi nekkatul show hip hop kese patriote yaa ngi si xam nga gars yi ñëpp ñu ngi si show bi incha allah li ma gëm mooy dina fees quoi ma loolu laa gëm dina fees. waaw innovation bu njëkk bi rek mooy tur boobu nga wax quoi soo ne show de la liberté rek xam nga loolu innovation la parce que soo xoolee askan goo xam ne dafa tënku woon ñu jël ay conc teg ko ci ay baatu nit ñi am nañ droit wax ñi amuñu droit wax ñi am nañ droit def ñi amuñu droit def soo demee ba léegi nga gis que ni ku bëgg a def da ngay def na tegu si yoon rek quoi mooy lu gars yi di wax jubal jubbanti boobu na tegu si yoon soo ko tegee si yoon rek am nga war a def li ngay def loolu c'est déjà une innovation deuxièmement mooy plan de com bi ma la wax quoi communication bi ma la wax bu accompagner show bi communication bi 13e édition mais mosoo gis communication bu mel ni show of the year am ko kon ça veut dire def nañ ci ay moyens quoi def nañ ci ay moyens yi extraordinaire moyens yoo xam ne d'habitude fi ñu ko daan gis mooy si njabootu ci beneen côté bi quoi beneen genre musical ñoom ñoo ko doon def mais soo xoolee bi da ngay xam ne def nañ ci ay moyens mais état da ngay fay Dakar Dem Dikk yow soo ko bëggee da ngay fay yow exemple lu gën a ndaw mooy Sonko def na arena fële def na arena kii bi lu mu tuddati sax arena tour waa Dakar arena bi def na fa meeting bi mais dafa fay salle bi te mooy premier ministre
ah kon ban faveur bu ñu defarul le premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko faveur bu ñu ko defarul est-ce que dinañ ko defal Nit Doff ah faveur bu ñu ko deful bu ñu defarul waa gouvernement bi est-ce que dinañ ko defaral benn artiste dinañ ko defalal rappeur impossible gars yi da ngay fay Dakar Dem Dikk da ngay fay soo fayee ñu publicité la nga dem ci télé bi comme ni ngay demee ay TFM nga fay ñu jàllale la ni ngay demee fii nga fay ñu jàllale sport la rek da ngay fay ñu jàllale la loolu amul man je vois pas mu am faveur ah amul faveur.